entreprise yu ci mel ni Eni, Shell, ExxonMobil, Chevron, Total yooyu yëpp di ay compagnie pétrolière yoo xamante ni bokk nañ tey ci li yàq environnement bi te moom Bill Gates di fa def ay placement di fa investir te mu xam que ni entreprise yooyu noonu tey dañoo participer directement ci li yàq couche d'ozone bi favoriser li nga xam ne mooy réchauffement climatique bi mu ne moom benn ci ay xeexam la. donc est-ce que yéen ngi comprendre bu baax hypocrisie bi nga xamante ni Bill Gates noonu lay fonctionner day ñëw pour indi ay solutions alors que moom bokk na ci li créer problème yi. beneen nit mbir bi Bill Gates di wax naan mooy nee na dafa bëgg a ñoŋal wér-gi-yaramu doomi aadama yi mais problème bi mooy moom Bill Gates day investir ci ay entreprises yoo xamante ni ñoom itam bokk nañ ci li tax doomi aadama yi mënuñu wér mën nañ ci citer Coca-Cola ak McDonald's. Coca-Cola moom daanaka jarul ñu leen wax li ne ci biir partagé woon nañ fi benn vidéo boo xamante ni professeur Ababacar Mboup moo ko defoon ci boisson boobu noonu ak li muy jur. McDonald's aussi yéen ñëpp xam ngeen ni dafa bokk ci li ñu wooyee malbouffe maanaam ay ñam yoo xamante ni day jur ay maladies cardiovasculaires ak yeneen feebar yu ci mel ne diabète l'hyperglycémie ak yeneen mais këru liggéeyukaay yooyu nga xamante ni dañuy defar ay produits yi tax doomi aadama yi mënuñu wér Bill Gates dañuy def itam ay placement maanaam dañuy investir. bi gën a garaaw mooy Bill Gates dafa am ay action ci benn entreprise bu ñuy wooye Monsanto di benn groupe agroalimentaire américain boo xamante ni la ko tax a jóg mooy fabriquer ay produits chimiques pour baykat yi ñu leen di wooye OGM maanaam organisme génétiquement modifié. non seulement boo ko utiliser genre engrais yooyu noonu di nga am ay légumes ak ay fruits yu rafet ci diir bu gàtt mais ay produits la yoo xamante ni du am benn vitamine mais li ci gën a garaaw mooy day jural jàngoro ñi nga xam ne ñoo koy lekk. suñu baykat yu bari tey moom la ñu utiliser di nga gis carotte wala ñambi wala tomate wala beneen légume wala xeetu fruit bu rafet a rafet ci gisin mais poson lay doon ci sa yaram. li gën a garaaw mooy produit yooyu noonu à force doomi aadama bi di ko consommer di ko utiliser di ko lekk yenn antibiotiques yi dootul mën ci yow dara. léegi nag entreprise yi defar genre produit yooyu noonu le Bill Gates di investir di feebarloo ay doomi aadama wëlbatiku ne da leen di jàppale pour ñoŋal seen wér-gi-yaram. est-ce que yéen ngi gis paradoxe bi moom la ne dañuy dimbali mais dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñooy tax ñun mënuñoo wér. mën nañ leen citer ay entreprise yu bari yoo xamante ni xajul ci vidéo te yooyu société bokk ci li yàq àdduna bi te Bill Gates am na fay part maanaam ci actionnaires yi la bokk. ba ci benn entreprise buy defar ay armes ñu koy wooyee Bay System fondation Bill Gates bi def na fay placement. léegi nag placement yooyu nga xam ne mi ngi koy def ci ay këru liggéeykaay yi nga xam ne bokk nañ tey ci lu yàq àdduna bi te ñu limal leen ko sànq yooyu entreprise te Bill Gates di fa def ay placement ñooy financer activité fondation bi nga xam ne mooy Bill and Melinda Gates. dotation yooyu noonu maanaam li entreprise yooyu di jural fondation Bill Gates bi ñu ngi ko estimer ci lu toll ci 46,8 milliards de dollars. xaalis boobu noonu waxuma Sénégal mais Afrique de l'Ouest yëpp bu leen boolee moo ëpp seeni budget. xaalis bu bon boobu noonu lay collaborer ak ay laboratoire ak ay société pharmaceutique pour dérouler li nga xam ne mooy agenda bi mooy yombal avortement parce que moom wax na ni dafa bëgg a wàññi li mu doomi aadama yi ci kaw suuf nëbbu ko réduire taayu famille yi maanaam wàññi li nga xamante ni mooy ni famille yi bindoo rawatina Afrique bi nga xam ne ñoom jàpp nañ ni li ñuy jur dafa bari torop te lépp nag ñu ngi koy jaaree ci ay vaccin dañuy ñëw ci complot bi nekk ci yooyee vaccin. li nit ñi war a comprendre ci vaccin yi nga xamante ni Bill Gates mi ngi ciy investir moom buy investir ci benn campagne de vaccination day def xaalisam ci vaccin yoo xamante ni dina mën a créer marché maanaam ay vaccin yoo xamante ni dina gañaloo ay société pharmaceutique xaalis bu bëree bëri bu ko defee day nekk gagnant-gagnant maanaam moom li ko intéressé newul dëkk africain yi mën di defaral seen bopp ay garab di trouver seen bopp ay solution xool naka la laboratoire africain yi di mën a créer ay vaccin wala scientifique africain yi di gëstu pour xoolal seen bopp naka la ñuy mën a trouver ay solution pour améliorer wér-gu-yaramu seeni askan sukkandiku nag ci li nga xam ne mooy matière première yi nga xam ne ñun am nañ ko moo xam ci wàllu reen moo xam ci wàllum xob moo xam ci yeneen xeetu garab yoo xamante ni àll bi jox nañ ko déedéet moom du yëngu ci loolu moom mooy dem collaborer ak ay laboratoire ak ay sociétés pharmaceutiques étrangères yu nekk bitim réew créer ay vaccin boppam ñëw nag forcé ñu ko te lépp nag complot ak ñi nga xam ne ñooy suñuy njiit parce que am na mbokk bu mag bu nekk ci suuf boo xam ni moom la ñuy neexalee suñu njiitu réew yi ba kenn du ci ñeme intégré faju wolof sa biir réew doo ko ñeme maanaam moom Bill Gates weguñu ay mala la ñu jàppee
bañ na ko ba benn ci ay organisation yi muy liggéeyal ñu koy woy Lucy Trust wala le nouveau groupe des serviteurs du monde di benn groupe sataniste boo xamante ni ñoom ñëpp ay jaami seytaane lañ ñoom dañu considérer nit ku ñuul comme ab race bu suufee maanaam ay nit yoo xamante ni matuñu ñoom dañu gëm que ni nit ku weex moo war a jiite àdduna bi nit ku ñuul moom bokkul ab mala la boo xamante ni lépp lu ñuy gëstu wala di ko tester rek mënuñ ko def ci ñoom donc idéologie boobu noonu la Bill Gates di fonctionner moo tax bu ñu gisee ay nit yu ñuul di ko défendre ñun dañu leen di yërëm parce que dañuy xam que ni ñii ils n'ont rien compris xëy na fan nañ Bill Gates ci bi ñuy nekk xale jàppee ko référence ndax jaar-jaaram te jaar-jaaram xamuñ ci dara ba tax bugguñu ibbi seeni bët pour comprendre waa ji bokk na ci jaamu seytaane yi nga xamante ni ñoo gën a efficace mais tamit ñoo gën a dangereux parce que dafa am alal ju bëree bëri boo xamante ni xoolul sax suñu budget réew yi. donc doomi africain yi nga xam ne ñu ngi koy défendre fu ñu ko attaqué ñu ñëw défendre ko parce que ay dunguur lañ gëmuñu seen bopp gëmuñ ni Afrique am na ay scientifique ay chercheurs ay médecins yoo xamante ni ñun bu ñu leen jàppalee xaalis yi ñuy passer suñu gouvernants yi buñ ko defee ci ñoom pour ñuy gëstu mën nañ trouver suñu bopp solution mais ñoom gëmuñ loolu pour ñoom Afrique dafa war di tàllal loxo dafa war di sukkandiku ci ñi nga xam ne ñooy Bill Gates yi nga xam ne dañuy profiter ci suñu problème pour dérouler li nga xam ne mooy seen politique moo tax africains yi nga xam ne ñu ngi koy défendre ñoom mën nañ leen jàppee comme buur yi fi newoon di jaay ñi nga xam ni ñooy suñu maam yi parce que li xewoon buubu njaameel moo fi xew ba léegi africains yi nga xamante nii gëmuñ seen bopp ba tey seen xel mi dañu jàpp ni muus ak xarañte lépp tubaab bee ko moom yàlla ñu yàlla musal ci africains yu mel noonu. leneen li nga xam ne nii mooy prouver Bill Gates influence bu mag bi mu am mooy yéen ñëpp xam ngeen ni fondation bi day dugal biir Afrique ay vaccin yoo xam ne nee na li ko tax a jóg mooy xeex sibiru di ci collaborer ak ay lobby pharmaceutique jamono yi ci ginnaaw am ay chercheurs yoo xamante ni ay fajkat yu découvrir que ni am na benn xobu garab bu ñuy woowee artémisia te dëkk boo dem ci Afrique am na fa ñu ne xobu garab boobu noonu nekk Afrique day faj paludisme ci diir bu gaaw maanaam garab bu efficace la boo xamante ni mën na tax ñun ñu fàtte sibiru ay chercheurs commencé di ci def ay liggéey pour xool naka lañ ci mën a créer ab garab bu ñu mën a jaay ci pharmacie yi mais lan la Bill Gates si def dafa utiliser influence bi mu am biir OMS muy organisation mondiale de la santé pour que ñu interdire utilisation wala production garab bi nga xam ne mooy artémisia lan moo tax parce que dafa bëgg a protéger intérêt entreprise pharmaceutique yi nga xamante nii moom ak ñoom ñooy liggéey donc moom bu dee ni dafa ne dimbali ay doomi aadama moo ko tax a jóg ngir ñoŋal seen wér gi yaram waxul li am ndimbalam yëpp ay conflit d'intérêt ñoo nekk ci ginnaaw te beneen anecdote bi gën a grave mooy Bill Gates malgré vaccin yi muy def ci àdduna bi yëpp musul vacciner doomam yi nga xam ne moo leen jur musuñu laal luy vaccin te jàpp nañ ni ku bëgg a dimbali kay yow mën nga tàmbalee sa bopp mais ay doomam duñu laal vaccin ñun Afrique la ñuy ñëw di ñu forcer ay vaccin en complicité ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiite. donc lii lépp nag moo tax bu ñu gisee ab organisation sénégalaise buy lëkkaloo ak moom dañuy xaw a am njàqare tuuti rawatina bu fekkee ni boobee organisation sénégalaise dafa bëgg a dérouler benn programme de vaccination. donc organisation boobu nga xam ne mooy askan gëstu nañ ci ñoom gis nañ ne la plupart ay sénégalais ñoo fa nekk seen xam-xam màcc ci wàll wi ñoom ñu ngi leen di ñaan nañu leeral sénégalais yi programme de vaccination boobu lu ko tax a jóg ak ci li muy tënku gëm nañ ni message bi dina yegg ci ñoom. campagne de vaccination bi commencé gul parce que instant bii comme ni leen ko waxee dañu lancé benn appel à candidature pour recruter benn coordonnateur boo xamante ni mooy gérer wàllu woowu mais ñi ngi leen di laaj balaa ñu yegg foofu nañu leeral vaccin boobu noonu lu ko tax a jóg. gëm nañ aussi ni message bi dina yegg ci suñu autorité sanitaire yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci gëstu bépp garab maanaam mandargaam li muy def ci yaramu doomi aadama ak éventuel effet secondaire yi maanaam li mu mën a jur ci yaramu doomi aadama bi nga xamante ni moom la ñu nar a jox vaccin bi. donc ñu ngi leen di déglu te leneen luñ ci am loo xamante ni safaan la wala lu positif wala lu ñu mën a apporter dara te ñu gëstu ko càmbar ko ñun itam daañu defaat vidéo leeral sénégalais yi ne leen lii de lu gën la ci ñun wala loo xamante ni loraange la ñu nar a jural. donc vidéo bi dañ koy jeexale ak benn message bu am solo boo xamante ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo dañu am habitude di partager yenn vidéo mi daf ko def jëm ci vaccin yi nga xamante ni nasaraan si bëgg nañu ko forcer alors que tey ak situation bi ñu toll ñoom ñoo gën a jekk ci test ay vaccin maanaam ñoom nañ ko testé seen askan tax ñoom am nañ ay cobaye yoo xamante ni wax dëgg yàlla jekk nañ ci ñu testé leen yooyu vaccin donc dañ koy jeexalee ak message yu Cheikh Mouhidine Samba Diallo bi nga xam ni bu weesoo posture kilifa diine bi mu am dafa maase ak jamonoom maanaam day gëstu dañ koy jeexalee vidéo bi di leen gërëm di leen jaajëfal di leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf. yéen kilifa yi toog am na ay commissaire am na ay ingénieur am na ay savant ay ministre ay député li ma bëgg mooy
yéen a ñu nekkal ci réew yi di bàggante lu ñuy andi Sénégal seet leen ndax lii baax na ci ñun wala baaxu ci ñun bu leen dem tubaab signé jox leen ngeen andi seet leen long terme lii lan la ñuy def tubaab dafay jëf long terme fii ak juróom fukki at fii ak téeméeri at seetal toqal yi ñuy defal suñu xale yi fii ak juróom fukki at ci kanam kenn dootu passé ti ñaari doom wala benn doom parce que dañoo tiit kon nañ fexe andi leen ay mbir ñu koy def ci seen jëmm yi mu doon ay tooke doon ay dangal bu ëllëgee Afrique daal di jeex tàkk ñu ñëwaat moom suuf si kon yéen kilifa yi lu ñu leen jox ngeen koy andi Afrique seetaat leen lii lan la long terme lii lan lay jural Afrique waaye tubaab moo ko andi jeex na déedéet